asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu taxaw xabu yaa saqu yaa maliki tax bi wasukna ko ñaana daqi asiyan ajilan bil bishi mahamadin hatta qama lillahi kana wasu joani tuwa ahmini wa qini adal wara wa tutbi samaskana kasama wa alani wa habu ya musharikin ajib sayyidina hasan bi hadi asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu ñu ngi siyaare ñëpp xam naa laaj bi suñu nekk dama ko fàtte woon laaj bi muy laaj lu am solo la mooy luy tax mateewul ci julli ak ci kottu yàlla sëñ bi dafa waxoon ne bu julli jotee noonu ko mag ña sama bàyyi mu noddee mu waaj toog ci xaar njëkk a di ko waxtu daal di teewlu dee teewlu bàmmeel teewlu siraat nga xam ne yooyu nga xam ne danse yu mag la kenn ku ne ci noonu xam ne danse la bu xalaatee xam ne danse yooyu nga di ci xalaat boo ci dee xalaat dana la génn ci àdduna may la nga teewlu borom bi donte ne lax la sa sëñ bi nag wax ne ku dul def loolu bu duggee ci julli gi kon du mën a teewlu bu dee ci sikkat tur yàlla baat yi tur yi nga di ko jéem ma teewlu maanaam bu dee ci xam nga ko bu dul loolee ci nga teewlu sëñ bi nga xam ne da nga ko gis nga ko ci photo yi wala sa sëriñ teewlu nga xam ne war ma jàng koy jox boo dee weddu ci nga teewlu war ma jox daal boobu ne nga am bi xurmatillahi foofu xayrullah foofu mu taqal xulub maa ne kon war ma yàlla yëpp wala oruma yàlla yëpp nga war ma ko rek loola ci war ma yàlla la nga daal di teewlu yooya dana la may ak teewlu dara waaye nag yoo xam ne ni moom chef yi nga ak ji la anu wax naa ne masala yu jafe yi yu lëj yi ci biir julli ci la ko daal liggantee waaw wax nañ xisa boo xam ne naan si naaj naan si sal dama sa wasaab yi ku mën a julli wax nañ ne si naaj bi karam awatu rek moo ci julli boo xam ne te amul xaatu te xaaram génn julli la waaye ba noppee mooy nag bi may taayee ñu tax sax daa xam ne ku julli ba noppi te sa xel génn julli gi daa la jox nangam gëlëm lañ wax ña si na yu ne ko man de teewlu naa ba bi may taayee nag sama xel bi nga naa ma kon fu ma jëlee yu ma tënkee gëlëm gi xam ne kon loolu kon émission la ci ne rek teewlu moom defe naa waaye di boo nekkee ci yow nga xam ne bëccëg gi nga di ci waxtaane yàlla di ci waxtaane àllaaxira waxtaane gaa yu baax yi dana la sarax tuuti dana la sarax ci nga mën a teewlu sama bàyyi de moom bu xëyee suba ba guddi waxtaane gaa yu baax rek lay def waxtaane gaa yu baax yi da ngay waxtaane gaa yu baax yi ba boo amee moom ñetti fan rek da ngay dal tàmbali sul tilim ndax da ngay fàtte yére yi maanaam julu moo sol tilim waaye da ngay fàtte yére yi ba boobu mën nga ko sol tilim te doo ko yëg du doo xamante tilim ak ñàkk tilim li ngay xam mooy laab waaw ñaari baat yi bokkuñu tilim ak laab islam laab la xam ak sobe waaye xamul seet ak tilim waaw loolu moom ci aada yi la bokk waaw ci sama bàyyi doon noonu la daa waxtaane nga xam ne kon di teewul yooyu lu mel ne nga dem ca Masalik ci bunt bay wax cay yu biir nga di xool ma xam
di xool sa bopp yow de ku mel ne Ihyaa Ulumuddin al-Muhlikaat yi alage nga di ko xool bu dul loolu li nga déggoon ci mag ñi rek ci wattu kàngam yi muy mag ya noonu ñu daa wattoo lool wax ne si mu leen ngi vidéo si waxoon na ko ci am surtout ne ko fii di ragal naa fi lool moom mu ci armeel ya mu ne ko man ko ragal nga fu ma ta ragal mu ne ko yaakaar naa fi ku baax ka de mu ne ko yaakaar nga fi ku ma ta yaakaar kay di mel noonu ba ca topp nag mooy talsam bi talsam moom ab code la talsam moom lam doon dëgg moo mat a gëstu boo xëy ñu dëgg ci bagage yi nga xam ne soo ko defoon rek ci saa sa mën nga caa xam dara kon moom dana wóor a bi lool talsam ab code la mën nañ cee côté la ci yilif la di la li def loo loolu sañe ba bañ ndax code ba nag day lëkkaloo sa rawxaan ni ñu koy waxee waaw ndax moom mën naa baax yoo xam ne dañ ci côté ay tur yàlla nga xam ne boo ko defee benn yoon am ci lim bu bari loolu borom xam-xam yi nga xam ne ñooy yëngu ci lasaraar ñoo ko lijjanti ba xam ne wér na ku ko defee xam ne wér na waaye am tasam yoo xam ne dañ koy lëkkale jinne wala mu ñu jël ko tàggat la ci boo koy def dara ngay tàggatu jëm ci kooka ay yu baree bari la waaye nag am na benn talsam boo xam ne moo gën a xorom ci gëstu bi ci laa ko gisee talsam boo xam ne misaal ne allahu rahmaan rahim hayyun qayyum te fekk ne talsam la maanaam xam ne dañoo jël dara def ko ca mu làkkaloo ko arab nga xamante ne moo borom siini bari yi ñooyam loola it nag boo xëy ñu dëgg moom it mën nga koo bañ ña xam waaw nga ne misaal musallas loolu ci musallas laa ko xam ne musallas nga jël musallas bi daal koy wax loolu istintaq musallas bi mu wax ay tur fekk ne soxla la soxla lañ indi ay tur loolu moom ku xëriñut mën nga caa bañ a xam dëgg-dëgg lu mu doon moom daal adduna daal lépp a lëj diine daal lëj kéefar lëj lépp lëj xanaa daal laa taxmalo chaine bi xëyri idna fali na chatun fi xabul chaine dikk waaye bala ngaa def dara si doon ko di digaloon kon na nga ut kilifa goo xam ne moo lay digal kilifa goo xam ne daal gëstu nga ba am yaakaar ci ne du la nax loolu nag waxtabir rijaala qabla soxba na nga kookee na nga ko expérimenté seet ba xam comme doon bu dee say bët ñoo xoon nga wut ay bëtam gën a neex say bët walaatu saay bu umran aw zaanax boobu bu ànd ko xam ne dof la wala koo xam ne moom xamante fi adduna rek ci la jëm fi ñu toll am na ñoo xam ne talsam li jox yëpp ci adduna jëm joxe xaalis joxe mbooloo joxe nangam lasaar moom noonu ci loolu lay dox ñoo xam ne lasaar ci mulku lay jox mulku lay dox mu mënta dox ci malakut xam nga loolu weex na lool wa minhum yaqulu rabbana atina fid dunya hasana wa ma lahu fil akhirati min nasib bi ko wax wala min xalaq am na ci ñoo xamante ne dañ naan adduna àllaxira lu ci am dara wa minhum yaqulu nag rabbana atina fid dunya hasana wa qina adhaban nar li gën mooy nga yàlla may ma xéwal bi may ma ko fële loolu moo gën a woyof ci ñaan yàlla di tëdd na moo tax yàlla wax na ko mbooloo mépp daal koy ñaan bay ba nga ñaan loolu am na ñaan ñu ñaan yàlla ñu ñaan yàlla rek am ñu ñaan yàlla alaxira ki rek am ñu ñaan adduna rek waaye nag boole adduna alaxira rek loolu yàlla na ko digal ku ko defi baax na ko daal mbir maa ngoog ak a lëj pexe day bëri wuti waaye fexe daal ba
bul génn wala ñu xëy na suñu tuwaa waxoon bul génn ngirum yonent bi alayhi salaatu wasalaam ashariatu mutahara alxaqatul munawara bu ko génn mu ko waay rek ko ndax koo ko génn ko wa man yaxut baxal xaqiqati bila fukki shariati waxum kon jëlaa koo xuus géejug xaqiqa te dugg ci gaalu sharia kooku ne ndof la doon def ko leer kon wokk dëgg-dëgg yu bari na oman bi ma maxi tasawuf nazal xëy na musaaxabati si xarkamul no yaxudu fii baxari rada ray musi abada la saar yeeg tur yàlla yeeg nangam yeeg yëpp rek jàng xasida yu bari bari jàng maraaxib ak nangam yu baree baree bari ba fees dal doos bi bari fees dal ci yow nga daal di gëlëm wér de laa ilaaha illa moom si salam ba mujj gëlëm wér de laa ilaaha illa ba mujj gëlëm wér de allah ba mujj gëlëm mooy yu xorom yoo xam ne mag ña tujjante lañ ko daa def kenn du ko bind ci këyit waaye léegi lépp a ngi ci waaye léegi gaa yi di wér ba mujj ñu gis lu ne yaakaar na ne àgg nañ ko fekk nag gi génneguñ kër ga boo mën yaxul ñu mbir yi muhaajiran ñoom génneguñ dara de aazana allahu min charri cheytaani wa qabilihi laa ilaha illa huwa xadim